bismillah barki borom Tuuba am na ñetti naar yoo xam ne dañoo bëggoon a xam baax seen Sëriñ Tuuba xaadalahullahu muxtaar lahu. kenn ka wax ne dama bëgg a reere ceebu ginaar ci guddik tey. ka ca des wax ne dama bëgg a reere meewum gëléem. ka ca des wax ne dama bëgg a reere ci li sëriñ bi di reere. ba ñu waxee lii ba noppi dem toog ci penc ma di xaar ba xam dana gis dara. ba ñu toogee tuuti am ku ñëw ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii. mu ne ko sëriñ bi nee na sab reer a yow donc. ba mu ko ubbee fekk ko muy ceebu ginaar. ba ñu toogaatee lu yàgg am ku ñëw ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii. mu teg ab bool fa kanamam ne ko sëriñ bi nee na sab reer a yow donc. ba mu ko ubbee muy meewum gëléem. ba ñu toogaatee ba njël di jege am ku ñëw ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii. mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ Tuuba xaadalahullahu muxtaar mu yàgg sëriñ bi wan ko ab këll ne ko noo ci doon jëfandiku. mu jort ne dana neex lool. ba mu ko ubbee fekk ko muy laax bu ñu laaxee ndoxum jar mu am cëfaayul bisaab ak daqaar te amul suukar. mu bëgg a jëfandiku sëriñ bi ne ko yóbbu ko ba ci sa morom ya. wér na lool. li leeral na aaya bi lool fi mu doon waxee naan wa maa takuunu fi shay'in wa maa tatluu minhu min qur'aanin wala ta'maluuna min amalin illa kunna alaykum shuhuuda id tufiiduuna fiihi wa maa ya'zubu an rabbika min mithqaali darratin fi l-ardi wala fi s-samaa wala asghara min daalika wala akbar illa fi kitaabin mubiin sadaqallaahu al-aziim. ab jaam nag bu xamee gis bu wér ci lii déggu boroom ay waxam war nay farlu ba ñuy doon luy gërëmloo boroomam wala moo dajeek moom wallaahu a'lam.